naka ñi tey jii la poke di président Macky Sall war a jóge fii si Ndakaaru dem foofee sa New York sa Amérique participer rek sib ndaje wala rek sib assemblée nationale boo xam ne Nations Unies ñoom ñoo ko organisé mu doon kookee di président Macky Sall ñu si bëree bëri nag ay sénégalais wala rek ay ndawi patriote ay Pastef yoo xamante ne si ne ñoo fare foofee sa bitim réew sa Amérique ñooñee nag ñuy ragal ba dun amal ak sonkiraation ko xamante ne si ne jamono ji partout rek mi ngi am si réew yi kon nag ba kii di président Macky Sall du jot wàllam si sonkiraation go nga xamante ne si ne jamono ji ñu si bëri bëri mën na ña ngi say jël seen wàll ba tax na rek ñu ko say ragalandi foofee rek sa New York kooku ne président Macky Sall war fa teew jamono ji si am ndaje ba rek duñ ko mujjee sonkiraation gi nga xamante ne si ne jamono ji moo lëmbee li nga xamante ne si ne moo di ndawi patriote Pastef yi sympathisants yëpp rek saa su ne rek bu nu dajee sa mbooloo moo xam nga bokk si gouvernement bi rek saa bu nu dajee rek soo moytuwulee di nga jot sa wàll si sonkiraation nga xamante ne si ne jamono ji mën na système la wala fem bu ni xeexee la jamono ji ñi ngi koy mënee carrément yow mi ñu topp saa su ne nag wayal te abonné partagé like vidéo yu baax